kon mbokk yi ñu dellusiwaat beneen yoon ci sunu ñaareelu xibaar ci lu jëm ci site bi nga xam ne noonu leen koy wax léegi di leen ci feeñu gi nag du dara lu dut bëggal sunu bopp lu baax te nag luy jot dafa jot te it lu jot yomb mu mel ni niñ ko waxee Serigne Saliou Mbaye taxawaay bi mu bëgg ci biir kër Cheikh Sinali Seck di yëngu ci mbooleem wàllu média dafa mel ni màggal yi ci ëpp bari xëy na jàll nañu waaye màggal yi yépp taxawaay ba ko ca war jéem na ko ca waaye mel na ni ci biir njabootu Cheikh Sinali Seck des na ay màggal yoo mu ngi ci sun kanam taxawaay boobee nag dafa bàyyi xel ni mu ko jaayanteeg Cheikh Sinali Seck di ko wéele ci biir njaboot gi ba fuñ ko fi soxlaa na ko teel a yëg ba pare ànd ak ñoña ca taxawaay boobu ci tàmbali suba ba ngoon su ko defee nag ku ne xam na ni màggalu Mbaye Ndakaar dafa sës defe naa ginnaaw suba la di altina fa tabarakallaahu ñu ñaan sun borom képp ku bëgg a dem na waaj te xam ne bisa ngi noonu bu xam ne jëmm jiñ koy defal moo nekk ñetteelu xalifa Cheikh Sidina Alioune Seck muy Serigne Younoussa Seck doonoon jëmm ji nga xam ne nag kenn la woon ci biir njabootug Cheikh Sidina Alioune Seck daan dimbale jaam ñi ci xam-xam daan leen faj ci lu bari rawatina ñi nga xam ne sun borom dafa defoon am lu leen daan gaar ñu dem am ay feebar jëm ci wàllu rab loola nag Serigne Younoussa liggéey na ci liggéey boo xam ne ku mel ni moom ci biir njabootu Cheikh Sidina Alioune Seck waxuma ne amut waaye moom jàmbaar la ci yoon box ju xam ne naqari naa dab na mu ko mënee ca loola bari boog lu bari boog waaye tey jii boo demee ba ci biir këram googu tey njabootam gi loolee sunu borom defoon mu doonne ko ca waajuram wa ba tey jii boo demee kër Cheikh si Younoussa di nga ko fa fekk ci biir njabootam gi kon bis boobu nga xam ne ñu ngi koy defal jàmbaar jooju di Cheikh Younoussa Seck nekk troisième xalifa Cheikh Sidina Alioune Seck ñi di ko defee ca Ndakaar mbayam ñu ngi ciy woon nag ñëpp ñu baxel teewe ca bis boobu te teewlu waxtaan ya ànd ca kilifa ya ni ko ni ñu ko bëggee ci wàllu teggin ci képp koo xam ne yaa ngi dem nga baxel demee fa sàkku ji fa lu baax boo dee dem demal ci yar demal ci teggin demal ci teey demal ci déglu lépp loo xam ne itam yeeyoo na ko muy bis ba ci wàllu ëddëb comme niñ ko waxee nañ ko bàyyi xel bu baax ndax dëkk la boo xam ne ni dëkkab Daaru Wanaar bii la ndax Daaru Wanaar moo ko jur kon Daaru Wanaar dafa doon loo dëkk boo xam ne it dëkkab Serigne Touba Seexul Xadim la mooy la fa Touba moo ne fii rek lépp loo xam ne kenn ñemewu ko fi def nanu fexe ba foofee ca Ndakaar Mbayen nañu ko ca bàyyi xel bu baax moytu fa lépp lu xam ne méngoo wut ak la fa borom bis ba bëgg nañ ko fa moytu dem ci jàmm ñiy dem nanu dem ñu ñaan suñu borom bu ñu demee nañ fa taataan lañ fay taataan jëlee ko fa jëriñoo ko ci seen islam jëriñoo ko ci seen ak dund rawatina seen ak taalibe bu nu dellu saxaat ca la ñu bëggoon yàlla na suñu borom indi ñu ci bés ba ci jàmm ñu dem ci jàmm dellu siwaat ci jàmm noonu it nag la ñuy waxee màggal ak Touba Saloum defe naa ne mu ngi njub si incha allah ñuy ñaan suñu borom mu yóbbu ñu fa ci jàmm moom tamit njabootu Cheikh Mamadou Bachir ka nekk ci bopp di Serigne Cheikh Aliou Bachir yàlla na suñu borom guddal aw fanam defal ko tawfiix defal ko taysir ak mbooleem njabootu Cheikh Mamadou Bachir ku ne xam ne El Hadj Bachir Seck njàmbaarte ga ànd bu rafet ba jaboote ga xam-xam bu rëy ba nga xam ne suñu borom defal na ko ci moom yaakaar naa ne dinañ dikk sax ci fan yi ci kanam def ay waxtaan ci ay kutubam yu xam ne téeréem yu bari yoo xam ne Cheikh Mamadou Bachir wéy na ko yi mu wéy ci arab wéy ko ci olof fa tabarakallaahu bu màggal gi jibsee wala mu weesu danañ tànn ci biir njabootam googu ñoo xam ne dinañ leen invité fii ci bërëb bi waxtaan loolu leen ci wàccaayu bis boobu wala jaar-jaari Cheikh Mamadou Bachir waaye noonee lañ koy defee ci mbooleem juróom-ñeenti bunti kër yi Cheikh Sidina Alioune Seck noonu lañ bëggee tamit borom xam-xam yi nekk ci biir kër sëti Cheikh Sidina yi yëpp kenn ku ci nekk danañ seet borom xam-xam ba nga xam ne xalaat nañ ne danañ ko mas a invité fii yëglu ko ca loola
jox ko ay thèmes yoo xam ne bëgg nañ su ñëwee ñu laaj ko ca ci biir jaar-jaari Cheikh Sidina Ali Seck mu waxtaan nañ ci ak mboolem njaboot gi. bi nga xam ne dëkk la bu tedd di dëkk sunu maam Abdoulaye Ñoxate ma nga xam ne ndeysaan moo doon kenn ki xam ne moom rek lañ mos a xam lañ mos a dégg lañ mos a gis Cheikh Sidina Ali Seck ñu liqaam mu nekk ca gannaaw jullee ndoo ak moom kenn képp la kon jëmm jooju di Cheikh sunu maam Abdoulaye Ñoxate bisam baa ngi ñëw le 11 février incha allah moom it ñu ngi koy taaxirlu di ñaan sunu borom mu yóbbu ñu ca ci jàmm di ñaanal xalifa ba sëriñ daam ak mboolem njaboot ga ña nga xam ne jógee nañ fa dalee ci sunu maam Abdoulaye Ñoxate jaar ci sunu maam sunu baay sëriñ Moor ñoom ñëpp xalifa yi fi jaar yëpp yàlla na sunu borom yërëm leen te taaf ñu ci seen i bakk yokk seen i maxam su ko defee nag bisu Bàmba boobu nañ ko waajal jëmm ya fa nekk si kurulaay ak jànkati xaside yaak nañu waajal bis boobu yàlla na sunu borom indi ko ci jàmm kon su ko defee bis yooyu yëpp balaa mu ñëw danañ fexe ba incha allah ku fa bokk doon borom xam-xam ñu mën ko fi invité dinañ ko yëglu daj ko fii ci bërëb bi ci studio bi waxtaan ak moom ci jaar-jaar yi sunu maam Abdoulaye Ñoxate ak mboolem njaboot ga noonu lañ koy defee ci biir këri diine yi yëpp nag amul xejji amul seen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.